sëriñ bi noongu deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare di am mbégte bu baax a baax ñu ngi fii ci kuréelu ëttu soxna yi ñu amaloon am ndogu doon ko jox ci mbokki taalib yi nga xam ne ni ñoo nekk ci daara yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi ak li ko wër tey nag doon seen ndaje moo xam ne dañ ciy bëgg a feesal seen ab liggéey ak lan moo tax a jóg liggéey bi seen présidente bi di Soxna Khady ñu bàyyi ko mu daal di nuyoo indil ñu ay leeral ndaje mi lan moo ko tax a jóg ak kañ lañ ko sos ak ku ci bokk nooy def ba bokk ci. Khady ñu ngi lay nuyu. waa ñu ngi lay fay sëñ Xalil di ziar bépp membre boo xamante mi ngi ci biir ëttu soxna yi di ziar ku lu ko bàyyiwuñ kenn di leen jox seen wàccuwaay bu baax di la remercier bu baax si déplacement bi nga def ñu ngi lay sant di la gërëm di wax ne ëttu soxna yi maanaam li ko tax a jóg mooy ay ndaw lañ comme maanaam ñoo xam ne dañoo jóg pour liggéeyal Seexul Xadim maanaam ci lu baax def lu baax daal moo leen tax a jóg lu su mel ne maanaam jàppale taalibe yi lu su mel ne maanaam ñu def ay cotisation pour mën leen a jàppale lu ci mel ne ci ay basan ay xasida yu demee noonu comme ay jumtukaay yoo xamante ma dinañ ko soxla daal rek ren nag ñu doonoon suñ première édition ci ndog yi ñu ne nañ def ndog yi jagleel ko taalibe yi mais alhamdulilah jàll na si jàmm dañu sant bu baax ëttu soxna yi ñu ngi ko créé le 18 octobre 2025 boobu ak léegi jàpp naa ci 6 mois lay toll mais am nañ ci yaakaar bu baax a baax. yéen ko sos boobaak léegi ci ñan ñoo ko taxawal maanaam ñaata nit ñoom ñoo taxawal lu mel nii. waaw liggéey bi mën nañ ne maanaam kenn nit moo ko taxawal parce que su ma juumul maanaam ci WhatsApp lañ ko taxawalee sax mais taxawuñ rek maanaam dajaloo pour lii ko ci WhatsApp lañ ko sosee waaw. dëgg-dëgg sabab bi mooy lan ëttu soxna yi. ëttu soxna yi maanaam li mu ëmb si biir dafa bëri lu ci mel ne maanaam colin yi ñu insister ci loolu lu ci mel ne muuraay yi ak sol yi nga xamante maanaam soxna yi ñu ngi koy solo ak comportement yi ñu war a nekkee si biir kër yi même si mbedd yi sax exemple bu ñu war a wane pour ku leen gis bëgg leen ñu mel ne bi ñu ko commencé ba léegi gis nañ changement bu baax si ñi nga xamante maanaam si ñoom lañ ko àndal waaw di sant bu baax nag. day di defaale ay formation yu mel ni ay jàngale muuraay ak yeneen yu aju yoo xam ne soxna dañ ko yittewoo wala déet. ah waaw bëgg nañ ko incha allahu rabbi commencé guñ ko nag mais bëgg nañ ko. ki nga xam ne dafa nekk ci biti bëgg bokk ci ëtt bi nan la mën a def ba yéen ngeen xëcc ko pour mën a ñëw ci liggéey bi. waaw dafay bu jokkoo ak ñun rek ku ci mel ne Soxna Jaara di maamu communication bi wala mu jokkoo ak jawrin bi bu ko defee ñu wax ko saati daare léegi bu ko defee mu mën a tàbbi si liggéey bi mais balaa boobu nag dañ koy waxal li nga xamante maanaam kër gi loolu lay bañ waa yu demee noonu. bokk ci yomb na wala yombul. ah mën naa ne yomb na yombul wax dëgg yàlla parce que lu baax moom maanaam dafa yombul wax dëgg yàlla lu baax moom yombul moom. ay jigéen dong ñoo ci nekk. waaw ay jigéen kese ñoo si nekk fii may waxee ak yow ne ay soxna dong ñoo si nekk. mbooloo mi ci ñaata personne la toll jamono ji. mbooloo mi maanaam bëriwul daal mais ay tout le temps comme sama classe yi rek ñoo si ëpp. waaw suñu yaay ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun liggéey bi 3 personnes lay toll ay 4 personnes yooyu ku ci mel ne soxna Tanfasar ay taan Mbao taan Mbaye ak yooyu noonu di suñu yaay baax fu ñu jógee rek ñu jóg ñoom tamit wax dëgg yàlla amuñu seen fay. ngeen commencé def ndog yi léegi maam xalaat boobu doon ci nu mu jógee ndax loolu da ngeen ko yemale ci ay ndog rek ci koor gi rek wala dafay continuer ci leneen. waaw loolu dafay continuer incha allahu rabbi ndax su ma jumul dañoo toogoon rek pour xalaat ko mu doon xalaat bu rafet rek ñëpp appliqué ko ñu continuer liggéey ko waaw mais biñ si nekkee na wax dëgg yàlla alhamdulilah parce que jàll na si jàmm ñu ngi koy sant bu baax. ku ci dugg daa am loo joxe wala da ngay dagg carte membre pare. waaw ku si dugg da ngay dagg carte membre bi carte membre bi 1000 francs lay jar ins bi ñuy wax ak yow. soxna yi ñi ngi xalaat loo xam ne maanaam ëllëg dina mën a doon njariñ loo xam ne ni ñoom seen biir bopp ñoom ñoo ciy liggéey ku ñëwaat mën leen cee fekk ci nga xam ne seen njariñ la doon ci loo xam ne dañ koy créer nga xam ne ñoom genre entreprise bu ndaw lay doon boobu mën a màgg ba mën a jur leneen yéen a ngi xalaat ci loolu. waaw loolu yëpp maanaam liggéey la si kanam. waaw. waaw ñu ngi koy xalaat ndax maanaam ëttu soxna yi dafa bëri ay projet li ñu koy may nag maanaam ñu gëm ko. waaw comme niñ defee ba maanaam tey ji ba indi idée bi mën nañoo dem ba indi yeneen idée waaw gëm rek la laaj. yéen a ngi ci kon di bàyyi xel soxna yi nga xam ne dañoo jóg takku ngir fésal lu baax muy ëttu soxna yi nga xam ne mi ngi fii ci diwaanu Touba
di Tawfekh ñi fi nekk fii rek lañ dëkk wala am na ñu dëkk ci yeneen. waa am na waa ñu dëkk yu fasanti ko waa xëy na maanaam déplacement yi xawut a yomb parce que dañoo génn Touba yu demee noonu mais à chaque fois ñuy déggante ak ñoom. poste yi kan ak kan la. amaan na ay poste yu ci biir ku ci mel ni maanaam ki nga xamante ni moo yor kaye bi di soxna Fatou ak ku ci mel ni ku yor wàllu café yi ak sa organisation bi ak ki nga xamante ni maanaam moo yor maanaam jouru kii bi samedi bi maanaam ki yor invitation bi pour ñu xam yow exactement yow yaay kan waa. am ngeen bis bi ngeen di def bis boo xam ne ci ngeen di daje ban bis la. waaw loolu chaque le 5 la ci mois bi. waaw chaque le 5 dañuy def raconte def cotisation yi waxtaan après kenn ku ne dem sa kër. da ngeen di ñëw toog encaisse xaalis wala da ngeen di ñëw toog durus waxtaan ci li nga xam ne moom mooy tax soxna ak dundam jëm kanam rawatina ci diine l'islam yi nga xam ne nii ci la ñu nekk wala da ngeen ñëw encaisse xaalis bi rek ku nekk tasaaroo waat. non ñu ci mën a durus dañuy durus ñi mën a yor kurus di verde ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla buñ paree ñu dinañ waxtaan si loo xamante maanaam lu ñuy jariñ la waaw. bu fekkee am na leneen loo ci bëgg dolli loo pour ay leeral alal la te laajuñu la ko. maanaam tey jii nii liggéey bi moom ubbil nañ ñëpp suñu bunt képp ku ci bëgg a bokk rek mën nga ñëw contacter bu ko defee ñu wax la maanaam fooy jaar parce que bëgg nañ maanaam zone bi ne ñu am fa maanaam région bu ne ñu am fa zone. asalaamaaleykum. jërëjëf ci kàddu yi. salaamaaleykum soxna Diarra ñu ngi lay nuyu. ba yaa ngi ci jàmm. ñi sant bu baax alhamdulilah. yaa yor kàddu ëtt soxna yi. ëtt soxna yi kàddu gi yor ko yomb na yombul wala. kàddu gi moom yor ko xaw na kii torop mais nag dañuy sant yàlla xëy na lu ñëw rek ñu jëm ko seere xam ne dañoo bëgg liggéey bi jëm si kanam loolu moo tax parce que boo xoolee communication xaw na metti lool parce que parfois nga woote ñu wuy si la parfois nga woote doo wuy si duñ la wuy si parfois nga woote nga dégg su ne mais nag dañuy sant bu baax ànd si ak ngëm-ngëm xam ne ñun ñoo ko bëgg loo si dégg lu ne nga xam ne loolu jurul bàyyi xel ndax ñun ñoo jug pour liggéey lu baax waaw. jërëjëf ci leer rek comme li ma ko laajee soxna Khady rek waaye ku leen gisit bi ngeen dooree yàggul ci koor gi ngeen wane ci liggéey bu am solo bi jël ay ñam jox ko ay tuut tànk ak ñoo xam ne yelloo nañu ko te mën naa am sax am nañu ko waaye yëpp mën ngeen leen a dab ci yoon wi jox leen ko yi ci nekk xamu leen ko li ma leen ci ñaanal rek mooy mboolem benn doomu tàndarma bu ngeen joxe rek yàlla doon aw yiw bu yaatu ci yéen barke Seexul Xadim mu dem ba bu ngeen toogee ngeen dem bay organiser bis yoo xam ne nii da ngeen di baas ba fanaanal ko barke Borom Tuubaa léegi ñi nga xam ne ñi ngi ci biti te comme wax naa ko soxna Khady sax am na lu mu ci indi nga xam ne tey numéro téléphone boo xam ne nii moom moo nekk ci carte membre wala moo nekk ci li nga xam ne mooy ci seen déguisement kii nga xam ne dafa toog di seetaan vidéo bi am yéeg ak am yéene ne man bëgg naa cee bokk fan la mën a jaar pour mën a dugg ci biir ëtt bi. jërëjëf sëñ Xalil kàddu yi am na solo ñun moo ubbi nañ ñëpp suñuy buntu parce que nekkul ne suñ biir rek lañ ko yemale dañ ko ubbi pour ñun soxna yi ànd koog suñuy waajur nag ñu xam ne ñu ñuy teete fu ñu woote ñu wuy ñu si su mel ni tan Fat Sarr tan Mawa tan Bayeng nga xam ne programme bi bañ commencé ba nëga ni ñu ngi jàpp bàyyiwuñ te ñoom tamit ñu nekk ñoo xam ne dañoo bëgg lu baax lool ndax bu leen neexoon mën nañ see bañ fekk mën nañ ne ay xale lañ rek mais defuñu loolu ku ci bëgg a dugg nag moom mën nga jokkoo ak soxna Khady wala soxna Diarra boobaa incha allah dinañ la teg si yoon bi nga bokk si mais nag dañ lay tegal saat yi nga xam ne ñun moom la ñu doxee soo ko mënee ànd ak ñun alhamdulilah soo ko mënul ñu jéem waxtaan ak yow rek ba keroog ngeen mën a ànd ak ñun parce que mbir mi forcé wuñ ci kenn waaye tamit neexuluñ ci kenn parce que avant ñu organiser naan dañuy muuru suñ borom moo njëkk a digle pour ñu muuru xëy na dañoo ñëw rek lii si gën see góorgóorlu kon nag ëtt bàyyi nii ubbil nañ ñëpp suñu porte képp koo xam ne ba nga see bokk boo jokkoo ak soxna Diarra communication dina la dugal incha allah wala soxna Khady waaw.
ban numéro lañ mën a jokkoo ak yéen. numéro bi 76 la 397 74 84 ba mu war ko 76 394 74 84 84 ku bëgg bokk ci ëttu soxna yi rek bu jaaree ci numéro boobu dina jàppandi incha allahu rabbi. lan nga mën a dolli ci loo xam ne waroon naa la ko laaj te laajuma la ko ginnaaw dama leen doon ubbil rek yéenay wax li nga xam ne moom ngeen bëgg maanaam seen kuréel doxee ko. xanaa ñu gën a góorgóorluwaat ñun ñi nga xam ne ñoo ko sos ñu gën a góorgóorlu takkatoo xam ne lu baax moom yombut metti na torop mais ne boo ci nekkee ànd si ak ngëm-ngëm suñu borom daf lay jàppale ndax ñun boo xoolee daanaka taalibe yi moo ñu tax a jóg ak soxna yi nga xam ñoo nekk si mbedd yi def na ko su dul noonu li si ëpp nag mooy taalibe yi parce que ren jii nii mooy suñ première jour toggi ndog ñu fekk taalibe yi fi ñu nekk ñu jox leen ko parce que boo xoolee ñun ñi ñëpp ku si nekk am nga kër ndey am nga kër baay heure ndog bu jotee da ngay toog nga ndogu ñoom na amaana boo toogee si kër yi dañ lay fekk si di majaal ñu leen di jox parfois nga dugg kër goo xam ne ku su mel ni mam jaara ma ngi fa ñu leen di jéppi saar yooyu noonu kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu leen mën a jàppale si lu bari fekk leen fañ nekk ñu jox leen ko xam ne ñoom fi ñu nekk amuñu fi nday amuñu fi baay ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñun ñooy seen nday ñooy seen baay ñoo leen mën a jàppale si lu bari xam ne tey jii nii ñun ñii nii war nañ ñu ngi ñaan yàlla ëllëg ñu dem am ay njaboot ñu nekk daara xamuñu lan lañ fay nekkee bu fekkee dañoo jël ndongo yi ñu jàppe leen neneen ëllëg suñuy doom mën leen a jàppee comme noonu ñu leen jàppee woon kon nag lépp ñun ñoo leen di mën a teetee ba ëllëg ñu mën ñoo koo fay kon nag lii moo nekkoon suñu mbébét si taalibe yi moo ñu tax a jóg le 5 la ñuy daje joxe suñuy addiye dajale ko ba mu bëri jënd si basang jënd si xasida ak lu bëree bëri lépp taalibe yi danañ dem ba jënd si ay yére yu mel lépp tey jii bu ñu demee ba suñu lii man ko daanaka seeni jumtukaay sax mën na jóge si ñun lépp nag dañuy ñaan yàlla suñu borom mu jàppale ñu si ñu am si ngëm-ngëm parce que ndimbalu yàlla da siy fekk loxoy borom. kon su ma la déggee mooy am na yeneen mébét yoo xam ne am ngeen ko ci daara yi lu du togg ay ndog jox leen ko. am na yeneen mébét yoo xam ne am nañ ko si daara yi parce que boo leen gisee da nga leen di yërëm trop ndax boo leen jàppee comme sarak di nga bàyyi sa kër ga di nga leen yërëm parce que ñoom amuñu fi kenn dañuy génn si mbedd yi di tëdd di yalwaan parfois gis ñoo xam ne sax dañ leen di jëppi genre yooyu kon nag ñun ñii ñoo leen mën a jàppale si lu bëree bëri dem bëgg nañ si lu nekk nag ñu ngi tàllal loxo si ñëpp képp koo xamante ni mën nga ñoo jàppale bu suñu yéene si taalibe yi ñu mën koo eggali ñu ngi lay tàllal suñu loxo bëgg nañ ay basang xasida saabu ay yére ak yu mel noonu yëpp ñu fekk leen fañ nekk ñu jox leen ko parce que amuñu fa nday amuñu fa baay lépp nag ñun ñoo ko mën a def ñu gën a góorgóorluwaat bu baax jàppale leen parce que ñoom dong ñoo fi nekk ñëpp yooyu jàppale nag mais ñoom dañ see raw am na nu mu demee sax suñu waajur ji temps fasaar ñoom ñu ngi ci ubbi boo xamante ni sag la 5 ñoom tamit dañu dem di leen fóotali sans yooyu comme ñoom seen mbébét ak ñun suñu mbébét daanaka benn lañ ndax dañ leen a fekk si kon nag nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax jàppale leen si ndax ay ndaw lañ demuñu fenn te da ngay xool ëllëg nga am doom boo xoolee ne li nga leen lebal fii nii moom lañ lay fay di nga leen gën a jàpp gën a góorgóorlu si ñoom waaw. jërëjëf tey bi ngeen demee di joxe ndog yi donc daara yi ban yëg-yëg ngeen am. moom kay xaw nañoo lii daal kontaan nañ mais tamit suñu xol tooy na waaw parce que boo leen joxee ba pare dañ lay ñaanal yooyu dong dafa sedd xol ñu lay ñaanal parce que nga jox leen lekk rek fekk leen fañ nekk nga jox leen lekk ñoom seen xol sedd loolu doomu tuyaaba la bilaa. jërëjëf soxna Diarra bi yor kaddu atti soxna yi su ma xam naa ne moom lii moom ngeen ko tuddee noonu waaye ab daayira la ndax xam naa ne li ngeen ci seen mébét ak seen yéene moom xam naa ne bu sottee moom bu ngeen de dajete ay basa ngeen di lal incha allahu rabbi waaye loolu lépp mi ngi ci kanam commencement moom mënta ñàkk ci dara boo commencé rek moom xamal ne suñ borom mën na ko yeggale gëm-gëm rek moo ci am solo ngeen jàpp ko te ko bàyyi rek
ginnaaw am ngeen ci suñu yaay ji nga xam ne moom tubarkàlla lu baax rek la bëgg fekk si leen ci nga xam naa ne bu ngeen nekkoon ci leneen loo xam ne moom daa jëm ci beneen côté it xam naa du leen fekk si kon dolli leen góorgóorlu bu baax a baax jërëjëf soxna Diarra mi yor kaddu at bi ma si dolli nag ñu sant soxna xarit bu baax ñu sant ko bu baax parce que xëy na loxo mi ngi si ndimbali yàlla tamit mi ngi si parce que boo xoolee moo ubbi groupe bi ubbi woon nañ si beneen groupe bu ñu tuddee muraay soxna yi mais dañoo xoolaat bi si biir nañ ubbi ëttu soxna yi moom na mu jaar si ay loxoom mu nekk koo xam ne nii da si ànd ak yërmande ànd si ak bëgg ko parce que nit looy ubbi lu nekk te bëggoo ko du jëm fenn daf ko bëgg jëwriñ nag metti na parce que lu nekk ngay dégg lu ne lañ lay wax mais nga gën a góorgóorluwaat bu baax gën ci lii parce que lu baax yombul comme que yaa ko commencé bul bàyyi xel nit lu mu lay wax ak lu mu lay bàyyi ñun ñi nga xam ñoo ngi si ginnaaw sant nañ la bu baax parce que lii lépp moom la ginnaaw yàlla lii lépp moom la ñu lay sant bu baax nag ñun moom amuñu sa fay wax fa dëgg yàlla. jërëjëf jëwriñ jërëjëf ak porte-parole bi jërëjëf kaddu yi rafet na lool macha allah. jërëjëf yow xam naa dañ lay bàyyi yow nga sànni ay kaddu soññee gën leen a soññ gën leen a jàjji ak leeral ne yëf yi moom du ay ndaw dong ñoo ko tax a jóg mag ñi am nañ ci wàll ndax mag mën na dolli gone ak gone mën na jàpp ne fii rek la war a yem mag mi na ko déedéet waroo yem fi da nga war a jàll yooyu yëpp fi ne gunge gi yéen di gunge dana leen ci may ndam bu baax a baax bàyyi la rek nga daal di yëkkati say kàddu incha allah. waaw salaamaaleykum mbooloo mi ay nuyoo bu baax di ziar ñëpp nag ziar sañ xale yi it ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal ci sa taxawaay rafet na lool macha allah dëgg yàlla ndax bal na ko waxee daanaka ay minutes waaye da ngaa dagg sa yitte amoon nga yitte xam naa nag waaye da nga koo dagg ñëw ngir suñ jëmm yi xeebu yi waaye nag sant nañ la bu baax gërëm nañ la ñu ngi sant ñëpp nag atu soxna yi di ko commencé ci soxna Xadi mi nga xam ne moom moo sos kuréel bi maanaam ñun boole ñu ci ndax boo waxee moom yaay daara rek la ñuy wax ñun ñooy yaay daara yi ñu koy sant bu baax di ko gërëm di sant soxna Jaara mi nga xam ne moo ànd ak moom liggéey bi ndax moom gis nañ taxawaayam lool rafet na lool ndax moom suulu benn yoon mi ngi ànd ak moom ci lépp di sant ñëpp nag di sant Fatou mi nga xam ne moo yor kaye bi moom tamit ñu koy sant bu baax di ko gërëm di sant ñëpp ñi nga xam ne moom lañ ko àndal soxna Naar Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax moom di ko gërëm ndax am na ci bi yëg-yëg lool man mi sax daf may soon yàlla mi tim xam na ko am na ci bi yëg-yëg lool dama am ci kontaante xam ne dafa xam ne man yooyu dama koo bëgg li ma bëgg nag mu bëggale ma ko wax dëgg yàlla moom sant naa ko ci bu baax ci taxawaay bi moom tamit di sant xale yi ko àndal ñëpp nag bàyyiwuñ kenn soxna Ndey Fatou Diop sama doomi bopp jooju moom mi sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko gis nañu taxawaayam maanaam xale yi daal ñi ci nekk ñëpp mun leen a lim sax waaye ñi nga xam ne teew nañ ak soxna Gaawaan ñëpp sonn macha allah sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp bàyyiwuñ kenn ak ñi teewoon ak ñi bëggoon a teew te teewuñu ñoom ñëpp sant nañ leen ak soxna Maama mi nga xam ne ñu bëggoon nañoo teew moom soxna Mbaye ñoom ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen seen taxawaay rafet na ci ndax ñoom ñi ngi ànd na ñoom di leen gunge ndax bañ sosee kuréel bi dan nañu yéenay suñu yaay daara maanaam dañoo bëggoon nga ànd ak ngeen ànd ak ñun liggéey bi dañ ci jàppale dañ ci teete ndax xam nga loolu tamit ab sas la ci ñun waaye loolu dañ cee kontaan ndax te mbégte la ci ñun ndax loolu dafa rëy lool ndax li ñuy jox cër bi dafa rëy ndax yéenay suñu yaay daara dafa rëy ñu sant leen bu baax gërëm leen gis leen fu ñu teg ndax bañ ko commencé ba tey defuñ ci dara te ñëwuñ ci man waxuñ dara te ñëwuñ ci man ba ndugg mi démb ba ñëwee dañoo indi lépp indi xaalis teg sama loxo ban xëyee maa ànd ak ñoom xaalis bi sama loxo lañ ko teg amul xooluñu seetuñu man maa doon jënd maa doon def maa doon dindi ba ñëwee tamit lu ñuy def maay toog bi yéeg yëpp maa taxaw maa def loolu lépp dafa rëy ma kontaan ci lool nag am ci mbégte am ci yëg-yëg lool tey ji bi ñu demee ci daara ji it sama xol dafa sedd ma fekk xale yi jàng ñi yëkk di leen ko jox ñi ñuy ñaanal suñu xol dafa sedd guy ñi demaat daara yi sëñ Mor Sànke moom it moo ñaan ba ñaanal ñu ñaan gu rëy moom tamit xam ne moom it am na ci mbég ak yëg-yëg goo xam ne ñun daal ñaan nañ daal bu déwénee bu soobee ñu def ko ay nag def ko ay booli yoo xam ne ay booli lay doon daara ju ne ñu yóbbu fa booli mébét nañ ko te bëgg nañ ko te def nañ ko suñu xol ndax nit lu muy def te def ko ci xolam it du dem fenn kon nag na ngeen gën a góorgóorlu ma leen di ñaaxee ngeen gën a góorgóorlu bañ a dégg kenn bañ a dégg ma sàmba bañ a dégg ma démb lu baax nag daa yombut ndax boo ci duggee lu ne ngay dégg
boo gaawee yokk nag da nga yokkat waaye yéen ngeen xam ne ñun dañ leen di gunge waaye yéen ko sos dañ leen di jàppale rek yéen na ngeen ci góorgóorlu baax taxaw ci bu baax lii moom dañ cee bëgg ndaxte keroog bu ñëwee nañu dañoo bëgg a def ay ndog dama cee ànd ak ñoom kontaan na leen man lu ngeen nekk rek maa nga ci boobu may loolu juguma ci fi ne luñ fuñ nekkit maa nga fa yàlla mi tim xam na ko ndax dama cee kontaan di ci woon ak ñëpp nag soxna yeeg yëpp muy mag muy ndaw ndax lii moom mag ak ndaw ñëpp a ci yem kon nag ñëpp lañ ci tàllal loxo képp ku ci mën def sa loxo nga def sa loxo ndax lu baax la ndax lii moom taw feex la xol bu sedd daal laa ci ànd ak man ak yéeg-yéeg boo xam ne moom mënu ma koo wax sant yàlla rek sant naa leen bu baax nag soxna Xadi yéen ngeen xam ne da ngeen a jël liggéey bi teg sama loxo sant naa leen bu baax gërëm leen ak soxna Jaara mi ndax defu leen ci lu ma ump waxu leen ci lu ma ump kon nag yéen yéen a yooyoo cant gi yéen a may sant waaye yéen a yooyoo cant gi sant naa leen bu baax gërëm naa leen kon nag jërëjëf sama xol dafa sedd lépp mënu ma koo wax sax jërëjëf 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 kàddu yi rafet na lool te moxtaare na lool wax dëgg yàlla muy ay kàddu soñño yoo xam ne su ngeen ko déggee su ngeen ko jàppee man da leen di yóbbu fu ngeen foogewul man nag aw ma ci lu ma ciy wax naa sant leen bu baax te ñaanal leen ngeen yàgg fi ngeen bëgg yàgg ngeen romb ko leen daal mën naa ko ci dolli mooy li nga xam ne lu waroon a jógee ci yéen te ñoo ci man defar naa ko addi Sëñ Tuubaa waaw nga xam ne dama ko def ak jaayante ngir Sëñ Tuubaa nga xam naa ne am ngeen yéene am ngeen mébét am ngeen ak bëgg-bëgg te lu mel ni boo ci nekkee moom li war mooy dooleel leen ndax ay ndaw boo leen doolelee rek ëllëg la ca mën a jur mënoo koo xam yàlla rek moo ko xam te njariñ la ca mën a tukkee ñëw ci yow it wala mu ñëw jógewaat ci yow dem ci ñoom it yàlla rek moo ko xam kon loolu def naa ko di Sëñ Tuubaa di sant suñu cameraman bi sëñ Xalil Dia wax dëgg yàlla parce que li nga def kawe na suñu jot bu baax ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm fi nga bëgg àgg ak xam yàlla na la ko suñu borom defal di sant xale yi nga xam ne maanaam ñoo ànd ak ñun liggéey bi wax dëgg yàlla xam ne sonnuñ benn yoon ku ci mel ni Soxna Naan Njaay wax dëgg yàlla parfois daf may envoyé message wala di ma soñ ndax raconte amul bi lazim ba ci ñoom Ndey Fatou ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn wax dëgg yàlla parce que bu leen neexoon daa nit comme ñoo bokk génération maanaam ñu diranteeg man bëgg waaye tey même si liggéey bi dañ ñoo jàppale ko su wax defal lii da koy def du sket dara bi lazim di sant Soxna Jaar mi nga xamante ni maanaam wax dëgg yàlla taayiwul benn yoon wax dëgg yàlla damay toog fi ma toog di ko envoyé message te bu ko neexoon mën na ko bañ a lire bañ ma faale wala genre demee noonu maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant Soxna Aram bëggoon naa teew nag wax dëgg yàlla am na liggéey bi am na ci positif trop wax dëgg yàlla am na ci ak bëgg mais yaay moo xaw a tawat moo tax tey ñëwul ñu ngi koy ñaanal suñu borom yëkkati fu mu tëdd wax dëgg yàlla sant naa leen bu baax gërëm naa leen di gërëm suñu yaay Tanfa Sarr wax dëgg yàlla baax trop nag wax dëgg yàlla dem ba tey ñu ñëw si këram gii di dem ak ñëw wax dëgg yàlla bu ko neexoon daa ne mooy loolu waaye wax dëgg yàlla biñu indee xaalis bi teg ko si loxoom mu nangul ñu ko ndugg mi kasaalika tey ñu ànd ak moom wëree commencé bi yëpp sonnul benn yoon wax dëgg yàlla wanuñu benn kanam ngeen ne damaa sonn mu pare àndaat ak ñun ci waañ bi wax dëgg yàlla gërëm nañ ko bu baax trop ak soxna Maaw nga xam dafa dagg ay yitteem ñëw pour xool si rek maanaam liggéey bi wax dëgg yàlla amuñu fayam bu baax moo taan bayee ay yaay yu baax lañ wax dëgg yàlla ay yaay référence la man dama koy wax fu ma toll man moom sama référence lañ te bëgg naa mel ne ñoom bàyyi Seexu Xaddim waaleykum salaam wa rahmatullah jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel interview bi nga xam ne ëttu soxna ñoom ñoo ko doon amal ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ubbil nañ leen bunt yi nag nee nañ képp koo xam ne bëgg nga bokk rek mën nga jaar ci numéro yi nga xam ne mi ngi ci bas d'écran bi ngeen daal di tàbbi si ci liggéey bi tëjuluñ ko kenn bokk waaw ubbil nañ ko ñëpp kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm li gàllankooroon ndaw yàlla bu mu agsi ci yéen yàlla sàmm leen te aar leen ci barke Seexul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf sëriñ bi noongu deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi